salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne alhamdulilah teew tey si jotaay bu positif bi di présentation Super Life tey muy version wolof voilà kàngam yu bari nag jaar nañ ci semaine bi traumatisé nañ ñëpp ba man sax dañ maa traumatisé surtout la grande marraine docteur ak suñu grand parrain Richer ak Justin Fallé ñi nga xam ne macha allah dañu maîtriser produit bi ñun ñëpp ci ñoom la ñuy topp di jàng parce que soo xoolee marketing de réseau toppandoo la rek. maanaam duplication li kii def moom ngay continuer parce que yow mi nga xam ne tey membre nga dugg fii soo amee un bon parrain wala une bonne marraine wala nga référé sur la grande marraine wala ci docteur Fall soxlootul ngay réfléchir parce que soo duggee fii soxlootul ngay réfléchir essayer am rek émotion bi xale am xale fu mu toll day bëgg découvrir lu bees bëgg xam lu beex lépp mu koy def dans l'enthousiasme loolu moo am Super Life kon yow mi dugg bul sax nekk di réfléchir lu bari ndax la réflexion tue l'action noonu la ko tubaab di waxee ñi dàq théorie duñu produire dara mais ñi dàq pratique li ñuy produire mooy ëpp te loolu ñu ngi koy gis suñu vie de tous les jours da ngay gis ku amul diplôme théorie wul dara mais il gagne beaucoup d'argent moo gën a am intelligence financière donc tey Super Life loolu yëpp la moo ñaale soo nekkee membre Super Life dañ lay invité pour nga ñëw nga am intelligence financière intelligence intellectuelle tuuti rek nga ci soxla mais fii intelligence financière intelligence émotionnelle soo ko amee rek di nga mën a def lii de manière inconditionnelle parce que tu le fais avec amour et da nga ci am des résultats palpants sooy posé wu question naan pourquoi ñii di réussir te man réussir ñu pourquoi ñii di dugal super te man dugaluma super loolu yëpp c'est au niveau de la pensée soo gëmee ni di nga dugal ay super di nga dugal super man su ma xëyee chaque weer damay fixé wu ne man je veux 10 super mais 10 super yooyu peut-être ma am ci 4 5 samay fiyel dugal yi si des parce que foofu laa focalisé wu les pensées deviennent réalité surtout que pensées yu positive voilà loolu laa doon introduire muy entreprise bu formidable bi yow mi ñu invité ni la ko docteur waxee sànq attachez vos ceintures parce que marraine nee na dafa sonn sax waaye gëm naa ne tey moom du nelaw ndax li mu nar a dégg fii bëggul mu rëcc ko kon yow mi bees bul la benn point rëcc dinaa la faram-fàcceel lépp ba mu leer nga xam lan mooy Super Life muy logo bu rafet bii ak pom bu rafet bii ak boîte bu yaaññ bii loolu moo indi Super Life kon donc Super Life benn entreprise malaisienne la maanaam Malaisie la juddoo waaye yamu fa dafa wër àdduna bi yëpp lu ñuy defar benn produit bu mucc ay bu tudd STC 30 muy suñu produit phare produit boobu nag ñu ngi ko defaree ay cellules souches végétales léegi nag tey loolu tax ñun ñu naan tey képp ki nga xam ne yaa ngi koy yóbbul opportunité Super Life yaa ngi koy yóbbul ñaar mooy li tubaab naan la santé durable wér gu sax et la richesse par les cellules souches cellules souches yi nag moo doon loo xamante ne tey lu phénoménal la te ci 21e siècle bi ñu bëri def nañ ci ay gëstu ba gis lu bëri léegi lan mooy cellule souche mooy lan li jiitu ci nit wala ci organisme bu mu mënti doon ci cellule lu commencé mooy benn bu rond bi su dee nit mooy indi bébé bi ñëw ba jëmm yëpp taxaw mais cër bu nekk ci biir benn cellule bii la déparé moo tax ñu koy wax cellule souche les cellules mères loolu nag mu ngi door ci li ñu naan la fécondation ci tubaab muy ginnaaw sëy toxantalu man yow dafa am 250 millions de spermatozoïdes yu ñuy éjecté pour ñu dem rencontrer benn nen bu ñuy tuddee ovule te mu nekk si ku jigéen ki léegi nag si 250 000 spermatozoïdes yooyu bi ci gën a baax bi ci gën a gaaw bi ci gën a am chance kooku moo ñëw dal ci ovule bi ba mën a former nen bii moo tax nit ku juddu ba toog heure bi naan amul chance dafa war a dellu fii mu xool léegi nag tey nen bii nii mu njëkk si nit moom la ñuy wax les cellules souches moom la ñuy wax les cellules mères muy nen bu jiitu ci nit li nga gis yëpp lu mu orange fii si biir ay cellules la loolu la ñuy wax cellule souche loolu la ñuy wax ndayu cellule yëpp ñoom ñoo door lépp léegi nag si diggante bi noonu li ñu naan tey si phase grossesse bi maanaam ndaw si ëmb na lii mooy am parce que ëmb si benn weer ba juróom-ñeenti weer la
léegi nag cellules yi nga xam ne tey moom moo témoigné ndaw si ëmb na dañuy multiplier wu maanaam dañuy gën di bari suñu bëree ba am fu ñu toll loolu la ñuy wax phase de multiplication léegi nag ñu nekkaat ci beneen phase muy phase de différenciation benn cellule bu ci nekk day représenter benn cër léegi nag cër yooyu ñooy màgg di màgg ba 9e juróom-ñeenteelu weer bi ci wolof léegi nag tey avant nag tey nit ki di génn ci biir yaayam bi mu jógee lu impressionnant lu miraculeux moo am mooy que tey science gis nañ ne cellules souches yii nii yi nga xam ne ñoo door lépp dañ leen di denc ci yuq bi léegi ñoom dañ leen di stocké foofu yuq bi moom la ñuy wax la moelle osseuse ci tubaab léegi ñoom lan mooy seen rôle ñoom dañoo mel ni ay pièces de rechange maanaam yow ni nga mën a amee sa oto wala nga am sa benn téléphone wala leneen yow ñu jël pièce de rechange yi defal la ko ci maalu oto bi yow sa oto fu mu dawee daw ba sooxe benn cër su yàqoo benn pièce da ngay jël pièce bi ci maal bi nga monté waat nga amaat lu bees nit nag pièce de rechange am suñu borom da ko dugal ci biir yuq bi mooy ci biir yax am na liquide buy daw foofu noonu liquide boobu noonu moom la ñuy wax yuq moom mooy pièce de rechange doomu aadama ba nga xam ne tey nit ki même su dammee su demee hôpital dañ koy tabax rajo ko jox ko ay comprimé pour seral douleur bi jox ko piqûre anticoagulant la pour deret bi bañ a way loolu la ci médecine mën a yam ba pare tawax ko ne la nag demal toog sa kër bul bouger maintenant lan mooy suude yax bi loolu moo jar a laaj léegi nag liy suudewaat yax bi ba mu normal ba nit ki di doxi ay soxlaam su dee footballeur yi muy continuer football yi yuq bi dafa am ay cellules yoo xamante ne dañoo spécifique ci yax bi cellules yooyu noonu ñoom ñooy tey permettre yax bi ba yax bi nekk normal ak nit ki su dee footballeur la muy dawi di football mel ni lu ko dara dalu woon parce que pièce de rechange originale yi ñoo ñëw suudewaati yax yi ba mu normal beneen exemple nit ki su fekkee dafa am góom ñun yàgg nañ am góom bi ñu nekkee xale def ci suuf fomp ba mu normal toog ñaari fan ñetti fan xool li mu wér te demuñu hôpital defuñu ci bétadine defuñu ci alcool beeg bétadine bi ay antiseptique lañ mu ngi mel ni sa karo nga jël omo ak eau de javel fobeeree ko ak weexal su la neexee mais karo bi nekkul ne loolu moo koy defar karo bi su fettee karo la ñuy jëlaat defaraat ko mu normal kon donc alcool beeg bétadine bi ñoom juste ay antiseptique lañ ñoom juste dañuy permettre tey kii peau bi dellu ca na mu meloon donc loolu moom mooy rôle kon cellules souches kon mu wane ne nit yàlla da ko programmeel système boo xamante ne moo koy wéral suñu borom lépp la pare kon donc nit yaramam moo koy wéral garab yi ñu koy jox ak lépp da koy maintenir rek ba pare ak ay effets secondaires am mais liy wéral nit yuq bi la donc nag tey ci loolu da ngay gis nit ki nga xam ne dafa jabet ñaar moo am nit ki mën nay jël ay comprimés à vie wala nit ki di piqûre à vie industrie bi def piqûre ba de moom xam naa ne moom dina bëri ay milliards ndax tey médecine mënul wéral jabet médecine lu mu ci yam jox la ay comprimés wax la nga jël sa nga xoolaat sa régime alimentaire dek activité physique waaye jox la comprimé ak seringue yoo xamante ne ngay piqûre te yooyu xam nañ ne tey muy médicament bi ba ci piqûre beeg yépp dañoo am ay effets secondaires nu mu lay wàccelee suukar si noonu lay yàqee rein bi moo tax da ngay gis ku jabet phase terminale am day metti trop parce que problème yu bëri ñooy ñëwaat ndax tey produit yi muy utiliser yëpp dafa chimique yooyu yàgg ci yaram bi day dem ba yàq cellule bu baax a baax kon donc tey nit ki su fekkoon ne cellule souche bi dafa nekkoon à 100% dina am chance jabetam wér mais ñi am jabet ñëpp day fekk seen taux day wàcc su wàccee kon amul pièce de rechange bu doy pour mën ko régler day mel ni yow nga am immeuble war ko réfectionner am benn maçon bu war a def 1er ba 5e étage balaa kër gaa pare dina metti léegi nag ñu def taxaw seetlu ñu ne lan mooy wàccee yuq bi ak lan moo koy wàccee
léegi bi si njëkk mooy désordre alimentaire lekkatuñu lekk bi nga xam ne suñuy cellule soxla nañ ko lekk boo gis moo xam ba ci fruits ba ci légumes ya ca bay ba niñ koy defee en boîte yépp dafa chimique parce que ay pesticides lañ ciy def ak parfois dañ koy piqûre pour ñuy gën a am duuf yooyu yépp tey ñun ñu ngi lekk mais li ñuy lekk dafa am li ñuy wax comme les OGM c'est-à-dire dafa am dañoo modifier seen génétique kon du coup yow yaa ngi koy lekk di nga lekk ba suur mais say cellules mënuñu ko absorber day mel ni nga yor sa caabi kër keneen copier beneen caabi ñëw dugal tijji du tijji dara cellules yi noonu la ñuy réceptionner lekk gi kon ça veut dire que yow mi nga xam ne ñun ñëpp on est condamné si loolu parce que jamono ñu toll nii malbouffe bi daf fi bëri beneen facteur bi muy pollution atmosphérique maanaam tey gasoil yi saxaar yi ñuy génne usines yeeg yëpp moo da nga gis ñi dëkk sax si ay ville xam ne dafa am ay usines yu bëri ay automobile ak lu ne foofu ka fay màgget du ndróog ka nekk ca àll ba na muy màggetee beneen facteur bi mooy la pollution électromagnétique tey jii suñu téléphone portable suñu wifi c'est des mal nécessaires comme na ko Senghor waxee woon parce que tamit suñu yorul téléphone duñu mën a tax communiquer comme nii mais c'est des mal nécessaires parce que onde yi muy dégager mu ngi yàq suñuy cellules à petit feu ndànk dafa mel ni nga yor sa armoire bu yor ay milliards chaque jour nga rocc fa 100 000 yu dul dellu su yàggee mu rës cellules yi ay milliards yu cellules lañu yor onde yi par ndànk lañ leen di rey ñuy wàcc moo tax nga gis tey taux infécondité bëri ci góor moo xam góor bu jeune bi 25 ans ba ni mu nekkee mag parce que ñun góor ñëpp suñu téléphones yi suñu poche lañ koy def léegi sa poche boobu nga koy def onde yi dañuy gën a jege say bourse gën a jege say spermatozoïdes cellules souches yi fa nekk di leen rey ndànk à petit feu moo tax ñu bëri ñu ngi souffrir li ñu naan asténospermie azoospermie yooyu yëpp pay onde électromagnétique yi bokk na li ko indi jamono bi toll nii da ngay gis benn jeune bu mënul am doom nekk 10 ans de mariage te jeune la 25 ans 30 ans mu ngi noonu kon donc onde électromagnétique tamit moom la ñuy wax les dangers les tueurs silencieux parce que wifi bi génn sa buntu kër dëkkandoo day romb sa mur ba dugg sa kër nga capté ko kon kooku di romb mur bay dugg foofu kon tey jii nii suy romb sa yax yi moom beneen affaire la donc yooyu mooy facteurs yi nga xam ne ñoo causé tey nit ñi dañu wéradi bi mooy lan ki nga xam ne turam dafa nekk 100% maanaam yuqam dafa nekk 100% kooku dañ naan mu ngi en bonne santé maanaam wér na peñ soo xoolee xale yi jamono ñu toll nii moom la parce que am na rapport bu OMS def ne soo ko jëlee 100% ci nit ñi 5% ñoo ci wér peñ 5% kese ñoo ci wér muy xale yi door a juddu te amuñu benn malformation soo jëlee 20% yépp dañoo am ay maladies dégénératives mooy ñi nga xam ne dañoo am ay diabète am ay tension am ay cancer am ay insuffisance rénale léegi nag 75% yépp mooy comme man ak yow ak keneen ñu ngi doxi suñuy soxla mais am na lu ñuy sooxe ci biir léegi nag tey moo tax ñu ne tey ñi nga xam ne seen yuqu nekk na à 100% ñoom wér nañ peñ ñi nga xam ne seen yuq wàcc na ba 50% ñooñu dañoo wérati mooy ñi nga xam ne foo leen fekk ñu ngi feebar di am ay diabète tension ak yeneen feebar parce que tey amatuñu pièce de rechange bu doy soo amul pièce de rechange bu doy mu ngi mel ni sa oto soo amul pièce de rechange bu doy mu toll di panne gars yi jëndal la ay pièces chinois defal la ci nga daw tuuti bu paanaat loolu donc la noonu lañ ko mën a misaaleeg nit léegi nag ci loolu la ki ñu naan docteur Fred Zuli di fondateur u Mibel Group mu def taxaw seetlu mu ne tey ñi nga xam ne seen taux dafa nekk 50% nan lañ mën a def ba renforcer waat taux bi ba mu nekk à son niveau maximum mu dellu cosaan parce que soo xoolee ñëpp a ngi naan cellule si àdduna bi yëpp moom mu dellu cosaan parce que nit ak garab dañoo lié
garab day respirer gaz carbonique oxygène autant pour moi génne ko nit xëcc ko dugal ko génne ko gaz carbonique garab bi jël ko kon am na rapport ak nature bi si la gisee benn pomme bu rare bu ñu wax Malus domestica pomme bi tey soo ko tegee à l'air libre du oxydé wu maanaam du ñuul xam nga pomme soo ko xaree bàyyi ko à l'air libre day ñuul léegi nag moom mu def seetlu ci pomme bi gis na pomme bi ay cellules am dañuy renouveler wu pomme nag dafa am ay famille bii moom xam naa famille bi mu bokk moom si yax bu rëy lañ bokk si yax bu rëy voilà léegi nag mu jël tey pomme bii di Malus domestica xam ne moom dafa booster suñu cellule ba ñu nekk à leur maximum mu boole ci li ñuy tuddee extrait de cassis peut-être olof ñu nga naan ñuule extrait de cassis dafa baax trop ci li ñuy wax santé cognitive problème mu neurologique problème mu cardiovasculaire problème mu bët problème mu articulation day améliorer aussi une bonne circulation ba pare day développer un système immunitaire rien que produit bi donc léegi nag mu boole ci li ñuy wax cellulose bu nekk xam ne dafa nekk ci raisin mu boole ci cellulose bi nekk extrait myrtille yooyu yëpp mu boole seen cellulose dëxañ ko ci benn produit boole ci nag gliadine bi nga xam ne moo nekk ci blé xam ne antioxydant puissant la ak glycodine si lañ defaree produit bii di STC30 di produit bu mucc ayib di produit boo xamante ne encore une fois moo tax ma naan produit complément alimentaire la mais il est au-dessus de tous les compléments alimentaires complément en soins de santé la parce que tey rien que STC30 bi soo ko jëlee day booster say cellules souches seen production ba mu nekk à leur maximum STC30 ay boîte de 15 la benn sachet la ñuy jël par jour yow mi nga xam ne ci 75% yi nga bokk mais yow mi nga xam ne nag ci 20% yi nga bokk am nga sa posologie booy jël 75% yi mooy man ak yow ak keneen parce que li njëkk a tax STC30 bi ñëw c'est dans la prévention te nee nañ mieux vaut prévenir 1 gramme de maladie que de soigner 1 kilo donc sooy jël STC30 sa suuf làmmañ nga koy def soo ko tegee lu tax nga koy teg sa suuf làmmañ parce que sa suuf làmmañ bi dafa am li ñuy wax les veines carotidiennes veines yooyu ñoo koy absorber ay sidit la dugal ko ci deret bi mu dem ba sa cellule ba ci sa yax bi dem ci cellule souche ba nii la leen di booster tey ji kiy jël STC30 tous les jours day booster cellule souche am ba mu nekk à 100% léegi nag sa cellule souche su nekkee à 100% yow da ngay beesaat moo tax produit da ngay gis ku ko jël beesaat tak sa benn dijaay jël na benn boîte xool benn photo bu mu defoon le 9 février ak photo bi mu def le 15 février daf ma kaa mujjee envoyé na ma xoolal sama gars yaa ngi maan looy diwoo ma ne ko diwoo dara mu ne ma produit bi da ma ciy dolli ma ne ko day booster say cellules souches ba mu nekk à 100% léegi nag su nekkee à 100% mbooleem xeetu feebar muy diabète tension lu mu mënti nekk da koy vrai léegi nag loolu tax ci image bi ñu lay wan ne kii jël STC30 de manière régulière dina booster cellules souches ba mu nekk 100% et su nekkee à 100% nit ki su boobaa pancréas am produit bi cellule am yi dañ koy defaraat ba mu nekk pancréas bu bees takk parce que ñu ngi koy jël ci formation wu juste fale yi suñu organes yépp dañoo amee durée de vie dañuy renouveler wu donc soo amee stock bu doy yow mi nga xam ne da nga am diabète STC30 bi soo koy jël tous les jours di nga dem ba day régénérer sa pancréas ba mu normal dootoo jëlati garab dootoo piqûre te loolu am nañ ci ay exemple peut-être à la fin de la présentation madame Aïda dina def témoignage am nañ ci exemple yu bëree bëri kon donc loolay rôle STC30 bi soo ko jëlee di nga dem nag bay tëbantu soo dee màgget jël ko nag da ngay beesaat nekk jeune ku weddi gis pas mag waa nga gis docteur Fall dañoo rajeunir macha allah lu tax dañoo jël produit bi régulièrement kon donc loolu mooy STC30 moom mooy suñu produit phare suñu deuxième produit mooy le Super Life Immune Care sig bi moom laay tuddee drone parce que tey soo koy jël day booster sa système immunitaire ba lépp loo xamante ne mooy maladie virale
da koy éliminer sa yaram parce que nañu xam benn affaire suñu yaram moom mooy wéral suñu yaram moo am benn système immunitaire boo xamante ne lu mënti dugg mu génn ko su ko mënul génn si ngay demee recours à la médecine jëli ay garab naan mais loolu yëpp pour dooleel sa système immunitaire la te toutes les maladies virales amuñu traitement spécifique li leen mën a wéral mooy organisme boo xamante ne il est flambant neuf ba pare système immunitaire am dafa am doole. kon donc bii laa tuddee drone produit boo xam ne man drone laa ko tuddee parce que tey jamono bu nekk ak lu mu fekkee am bu njëkk gars yi dañ daan xeex ak ay fital ay flèche jóge ci flèche dem ci fital jóge fi fital dem ci ay char de combat ak avion de guerre mais léegi drone la ñu wut drone moom da ngay toog sur place commandé ko mu dem régler la sa problème produit bi soo ko jëlee c'est comme drone day dugg sa biir yaram dem régler la sa problème. suñ troisième produit mooy le Super Life Colon Care colon ci nit mu ngi mel ni salle de bain nga am néeg ak salle de bain sa salle de bain bi doo ko raxas da ngay sotti ndox rek dem sa yoon utiliser sotti ndox dem sa yoon mais su yàggee néeg ba dootoo fa toog wala doo fa invité kenn kon donc loolu mooy rôle colon moo tax soo gisee ñi nga xam ne dañoo am problème mauvaise haleine ça veut dire que c'est à l'intérieur c'est le colon qui est malade c'est l'estomac qui est malade donc produit bii nii muy SCC15 raxas sa colon bi raxas sa estomac bi ba mu set ya fa nekkoon yëpp toog ba 1959 ba léegi nii nekkoon yëpp lay raxas ba mu set produit bi mucc ayib la ku ko jël une nuit soo xëyee lii génn sa yaram da nga naan lii ndax si man la nekkoon muy produit boo xamante ne ku si nekk soxla nga ko parce que colon bokk na luy jouer rôle bu intéressant suñu organisme suñu quatrième produit di la SNC muy li nga produit bi nga xam ne dafa baax ci problème mu neer képp ku am problème mu neer produit bi mën na ko régler képp ku am problème mu cérébral produit bi mën na ko régler muy produit képp ki nga xam ne tamit yaa ngi jëm mag bañ a naax soxla nga produit bi képp ku am problème bët glaucome soxla nga produit bi képp ki nga xam ne da nga bëgg a améliorer maanaam sa mémoire ba mu gën a speed soxla nga produit bi donc muy produit yoo xamante ne produit yu mucc ayib la am nañ ci témoignage yu bëri peut-être temps bee ñu dul may ñu wax ci témoignage bi parce que dañuy enchaîner ci deuxième partie bi am nañ ci témoignage yu bëri am na ñu ci feebaroon faju ba sonn gisuñu wér biñ jëlee produit bi gis nañ ci njëriñ am na ñi nga xam ne mënuñu woon am doom am nañ ci doom am na ñi nga xam ne tey problème diabète lañ amoon faj na seen diabète ba mu wér tey exemple yi concret lañ ci am ay magistrat ku ne ay intellectuel ñeneen ak ñeneen ñëpp a ci gis résultat kon donc loolu tey laa leen indiloon ci li nga xam ne mooy wàllu santé